أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله خاتم النبيين وإمام المرسلين مباكي بارني نيو لين دي نيو دي لين دي زيار دي نيو بيب كليفة بو في نيك دي لين واخني ديوانتي بالين نيو اخ بال نيو نييب يال نيو يالا بولا جيغال سي شهر رمضان مبارك تاي نيو اندي لين نك سين ايميشن كوم نين لين كو دان دفه دفالي سي ات بو نيك ngir andi ay leral jëmele ko ci wëru koor bi nga xamantene wëru barké la wëru ngeenel la wëru sutura la di wëru jéggelit tabarakallah ñu and ci ak muhammadu lamine nga xamné mom imam la fé ci gannaaw ray waye ñu and ci tamit suñu nabiyen bi nga xamné moy mawlud tabarakallah ñu faskéene nak waxtaan ak yeen ci fukki fani koor yi nga xamne tabarakallah ci lañu nek ni insha allah rabbi dan ci daanu jox muhammadu lamine mu nuyo buñu noppé rek ñu jox suñu nabien bi mu andil ñu ay amdax jëmele ko ci émission bi nga xamne mom lañu leen faskéne defal ci atum 2021 ci wéru koor bi nga xamne tabarakallah ñepp ñu ci ñaan di ci ñaanal tamit sénégal ci mbass mi nga xamne tamit ci lañu nek ni yalla faxas ko tabarakallah jele ko fi nak ba ñepp delu wat ci activité normal bu ko defé ñu jox imam mu nuyo imam ñu ngi lay nuyu bu baax dila ziar waye tamit dila massa wuccono ci yoon bi nga xamne jël nga ko di ñi yoonu yiwu lima gëna neex moy modeste bi nga modeste mënon nga doxale neneen waye tabarakallah yalla dogal na ni nga defé ni rek la bu ko defé ñu bay la nga nuyo ak wa barñi ci wéru koor bi nga xamné mom lañu deudmal ni inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wassalatu wassalamu ala mab'usi rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi delo len nuyo dien wax wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ci cadeau d'islam di nuyo oustaz aliou ndoy mi nga xamantene mo lañ bokk plateau bi di waxtan ci wax ci leeru diine ci leeru manam len ci ay sunuy faratay koor addu ci aju nuyo sama xarit sama walay hadji mawlud mohammed mawlud li ak manam cameraman yi nga xamantene ñoo jakkal ak ñun ma sha Allah di nuyo manam wa dekk bi yeb mbolam ayyima yi oustaz yi ñepp ngeen nuyo di len ziar dien wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh tabarakallah kon oustaz xamna ñu jox muhammadu mawlud rek mu nuyo su noppé après mu andil ñu ay amdax jëmele ko ci émission bi xamna né mbokk yi nak nam nañu ko tabarakallah bu ko défé ñu bayila nga nuyo rek té am lén lo ñu jox rek ci ay amdax inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbolo mi ñepp surtout nak wa barñi di len ndokel aussi ci wër wi comme niko señ bi waxé rek di ñaan yalla nangul ñu suñuy jam té jéggal ñu suñuy njumté inshallah yalla téggil ñu not yi fi nek muy fièvre bi ak xat xat yi ñu nekké inshallah xamna comme niko señ bi waxé rek inshallah ñu nuyo rek moy suñu woréf ci dess inshallah ñu barkélo ci tawassul sayyidina ali bo يا حي يا حنان يا منان يا حي يا قيوم يا رحمن رزقتنا يا الله بالصيام يا حي يا قيوم رزقتنا بالصيام بسحرك الآلاء وبالقيام بالأمن والإخلاص والتصديق بعجره يا معطي التوفيق صل وسلم على من أنزل القرآن جملة عليه فامتثل في رمضان سحرك العازم ذي الفضل والخير والتكريم في رمضان سحرك العازم
zil fadl wal khair wat takrim wa ali wal ashabi tahirin ansari al ghur muhajirin waj'al siyamana mal qiyam muqabbalina rabbi بالدوام واجعل ذنوب كلها مغفرة واجعل عيوب كلها مستور أتق قيابنا من النيران خالصا قلوبنا من الكفار إلهنا رحمن يا رحيم يا بر يا رؤوف يا حليم صلاة وتسليم على سفي الورى محمد المحتار من غير بني فهر وعزواجي والآل أنجم الدين واصحابي مرد التقات ذوي الكفر صلى الله على محمد خمنا نيو لولو مbolo mi rek inshallah ñu jox cerno waxtan xamna ne waxtan yo upp solo ci emission bi inshallah lepp amna solo ci li nga xamne mom nga yëkëti dila jaajeufal bu baax mashallah rabbi cerno kon su ko defé rek ñu dugg ci biir waxtan bi ñu ngi ci fukki fan yu jitu ci wëru koor melni amna lo xamantene yalla nam na ci fukki fan yoyu ci wëru koor bi nga xamne mom lañu nekk ni ñu bëggon rek nga andu ñu ci yenn ci ay leral and wax ñu tamit yenn ngeenel mom mo nekk ci fukki wëru ci wëru koor bi ci fukki fan wëru koor bi ñu xamne mom lañu nekk yenn ngeenel mom mo ci nekk fa tabarakallah asmal halaqin seigneur lundoy wax nako sank mom seydi maulid waxna ko manam sahur ramadan sahurul khair wal karim moné sa wer koor bi moy wer bu yalla magal bu yalla baxal jël manam ay bax yu bari dal ko dexin ci bir wal khair ak manam ay xetum bax yi nga xamantene bu nek sa taxaway ak sa mawqif wa an ko tamit wa atiqul minan nar ak manam gore ci bi safar lepp mu ngi ci bir wer bi ala kulli halin dafa wax ni sahur ramadan mune manam awwaluha maghfiratun han mune awwaluha maghfiratun wala ñene awwaluha rahmatun dafa bari ay ñi nga xamantene ku nekk da nga jël sa manam sa bor nga dal dikoy siwal comme ni nga xamé waye lu gëna siw moy fukki fan yu ñëk ci koor yi lor yermand yalla la te nak wa rahmatullah manam du bayi ken bokuna manam ci li gëna bax ci ngeeneur koor yi comme nako waxe yermand bi nga dal debu jëf yi nga xamantene day tax manam yow yermand joju fekk manam dal day tabbi sa lox lol nak nokay defé wa minha bokon tamit dal ci jalbeeli manam koor ku nek xamna ne dafa nek manam wer bi nga xamantene day ñu ma at par at doko min en 100% ba sayu ñewé rek nga mën ka dékku wayé nak bokon tamit dal lu ci gëna bax moy nga daan nga gëna jaam moy yalla as-sadaqatu nga dal di manam génné asak am ñoo xamanteni dañu xaar man ba wëru koor moy fukki fan ñëk yi sey naté seen asak dal ko joxé jaam yalla yi wa oustaz fofu ñu ñëw fu tuti ci walu azaka gogu nga wax ndax dañu tam dégg ci azaka diko génné ci at bu at at bu at am ño xamne ñom sarax lañuy genné ñu nga bëgg ñu bëgg tuti rek galéral ñu digënté sarax sarax genn sa alal diko joxé manam ci walu koppar genn ko diko joxé ak azaka ndax dañ na at bu at lañu wax né nit war na mëna genn azaka sax sa biir wax ma ngi dégg nga né ñen am na ño xamne dañuy bayyi ba wëru koor bi ñew ñu door ak genn azaka digënté sarax ak azaka la bëgg nga wax ma ci tuti rek ñu avancer hakaza sayyidna aliou gis nga asaka lolou manam ponku la ci ponku diini yi ndax lolou manam yalla dafa ne manam la salata liman la zakat amul kenn manam kuy am julit te joxew asaka lolou nak may kan su fekke da nga nekkon sama bokku sam kan nga ko am ay jur manam bo re manam ba jur yi manam nek ñent fukki
manam sakkar bu neex day genn ben jour lolu asaka lolu manam far fam lolu man nekul nekul sax manam sarak lolu dafa nek farar ci yow comme lu julu nekke farar ci yow fakk yaangi am khalis wala sax nga nek commerçant wala dal nga am dal lu tollu manam ci rubu dinar moy manam dinar ci manam ben donju or bi nga xamantene su ci amay ñaar fuk sax manam sa alal manam bu tolle nonu dang koy xayma manam ar bu nek nga manam nga genné ko moy ñaar témer yu nek yang ci genn manam juroom deureum lolu manam nga kakile bu xam dal ñaata lay doon nga jël koy seddo miskini lolu moy asaka lolu manam bokul sarak sarak nak bi nak moy sarak nak boy dégg sa sadaqatu moy lolu dang koy manam dang jëri manam diko jaamé sa borom pour bégal jëm yalla yi lolu moy sarak moy nga daldi manam comme wër ko bu ñëk bi dañu commencé manam vite manam ñogul kën du partaway nak bu bobu nga jël sa alal diko joxe ñitt ñepp ñu daldi koy wajalé fukki fan yi nga ngi dégg fofu lérna lerna trop macha allah donc ñu avancer rek ndax ki nga xamné tok na at diko nat jëmele ko ci wéru koor ngir mëna dabu jaamu yalla am gog nga xamné farata la ci mom di génn asaka mu dabu ko ci wéru koor biñu nek di ci fukki fan yi nga xamné tamit ba tay mom moñu taxa jog ci walu rahma di yermande waw xam nga bo waxe manam yermande moy xam nga nit ki nga jël manam loko tane ci sa alal nga dal koy dimbal ko yermane fa la commencé ndax manam dal ko yo manam ko yene wol manam dundu ko bu tey manam bu dog joté mu am dal lu muy soturlo fekk manam duggul keur kenn amul ben ciwana lol yermane la motax moni awwaluha han rahmatun wa tamit dal bokk na ci nga xamanté moy sirtu rahim moy nga jokku mbokk moy sirtu rahim nga jokku mbokk ku sa mbokk manam bu la jégué won amawon jot sétiko xam won fokk nokay gisé ndax manam satan moy lako nga sacrifice yow djel satan manam dal dikoy bolé ak li ngay jaamu yalla dem taxaw sa keur mbokk nga ne ko ah ma ngi lay ziaré ma ngi lay magal dina ñaanam dal ci wëru koor bi yalla ñaanal bokk yool bi lu am nak nga fekk ko ak am mom lolou bokkon ci ngeene li ak tay may moy tamit lu ci teggu moy radul basari nga dal di manam ñaak xol nga dal di manam contrôler manam sa xol ak sa bout nga xam dal lo war li nga war xor li nga wara xol li sariya daf la ko téré xamna ñu ñew fofu touti ndax lélé da ngay gis ci mbéd mi am as ndaw so xamné ñom sen comportement du changer par rapport ak koor gi ndax dañ né koor na sa lepp wor moy li nga wax sa bëtt famu wara téggu waye est ce que nga xamantane bëttam famu wara téggu la kay genn kay genn ci kërëm ndax du jitu ci kër ga d'abord way jur ye ñu xol ñom seeni dom yoy genn bu ñi genné wala nit ki nga xamné tamit warnañ ko mëna yedd ci sol yoy yi nga xamné mom loy solo be musul ki nga xamné mu ngi ci biti di xol wala di jaamu yalla ndax suñu mam cheikh seydil hadji mali waxon na wax bu reuy da waxon na ci wax bu reuy xamna après niñ ci jéma ñëw tuti rek inshallah waaw seyni aliou fa tabarakallah asmul khaliqin gis nga lool yépp lu koy indi rek moy ñak ko jital bala koor xam nga suñu problème moy da nga jé manam sa diiné yépp nga dal ko acc manam ci ci wéru koor bu koor joté nga gis ñi dem ay marché di jënd ay jallaba ñi jënd manam ay robbo ñi jënd ay ko lool yépp da fa jital manam diiné ji koor bi da la wara fekk manam yaang ci bi lool su baba na du am ben jafé waye suñu jëlé manam dal lepp dal da don koor bu dé conférence koor la nga dajé ay nit waxtaan leen ci seeni diiné ëlëk manam bo ñu waté manam daru sans seeni mbir même luñu soloon même jikku ji même tim dal melukan wi on lolu ma lay wone dal lu koy indir rek moy gis nga xol bu bari buy am nit ñi xol ñokay provoquer ndax ñom dal ñoo dul ar seen yaram té yalla manam dafa la wax même dul koor sax yow nga ar sa yaram amna cër yo xamantene ken war lo ka gis dañ mëne jigen al mar'a kullu awrah ma'adul wajhi wal kaffayn mun jigen lepp ma war rudul ñaari cakandar yi mi ak ci kanamam bi waye nak yow so bëgge manam nek jigen bo xamantene manam dal nu goor solo nonu ngay solo han dal lo gis tek manam nga dal ci adopter yow xamo li nga xamantene li sarriyeru mu ci wax ak mu ci wax ñep dal dañu baye dal condition diine dal jël manam seeni bëgg bop ak seeni manam nu nga santé rek defé ko non booba do mëna contrôler sa xol han ku ci sen so wala jamm manam so mo ci manam do de xawa doy war
mo melni mbir mi dal gaay mod lañ ko jappé waye man dama am ci ben dégg dégg moy ku sa koru daw deferul sa jikko ba ren yakarna dara mënu fa deferut dara fa tabarakallah gis nga li wax lolu mo am gis nga nit dañu né al iman bu nekké manam sa bir xol dañu né al iman ma ta'taqidu bihi al qulub wa tanṭiqu bihi al insan han su ko defé wa ta'amalu bihi al jawarih moy su ko defé tamit wa dalikoy wanulqu bihi al insan moy wa tanṭiqu bihi al insan moy iman billahi dafa wara nek manam sa bir xol dal difay manam am place manam bu reuy nak doko bolé ak dara dar dal munu reuy bang koy wéccé sa iman billahi do sa ngam ngam su boba tamit su defé nonu nga dal am tan li wax manam nga dal di gëm lepp dal luy nakar luy neex fofu yalla la su boba nak dang koy wax ci lamine bi nga dal ko jëfé ci cër yi kon nak cër yi manam dal dara manam du ci am ben galankor comme nako bu sir yi waxé mu né gis nga manam njub bu waccé manam ci bir xol rek gis nga cër yi duñu sawar jaamu yalla kon ñun nam problème moy xol yu war am iman billah yu wara fess del iman billah ñoy ñoo manké bako nek dal lo gisé dang koy top lool amo dal ndax li xam xam lu ko comme julilla sere mom conditionné nan la koy téyé ak sama diine ñom ñor leen di la gis dal li mo xew say kon lool tamit moy li nga wax su ko défé ñu continue rek ci ponk yi ñu indi won fi moy hifzul lisanit nga dal di manam tamit samanté ak salamin waaw wax li nga xamantene lolou la yalla diglé nga wax ko ci doomu adama ndax dañoy ni waqulu linnasi husnan wax len ci gor yu bax yi manam lu bax ndax nak lisanun nasi aqlamullah moy laminu doomu adama yi moy xarima yalla kon nak nit bo woré bu tok rek di wax wax yi nga xamantene amul ben njëriñ wala tok ci ay grand place di wax waxtan kay yi nga xamantene amul ben njëriñ wala sax tane manam ngay jëw nit ki sax fafu gëna bon su ko defé lolou ñu gën ko bayyi xel imam fofu ñu taxaw fa tuti ndax bari na nit ñu nga xamné ñom bala ñuy té sen lamañ wéru koor ñew bari na nit ñu nga xamné bala ñuy mëna jëf lu baax wéru koor ñew est ce que dañu wara tok xaar ba wéru koor ñew ñu doora jokkunte ci ak mbokk est ce que dañu wara tok xaar ba wéru koor ñew ñu doora tambali di julli wala di def ay nawafil ndax bari na jakkay jamono ji ñu tollu ni bu na fi la jotté day fess bo toggé di wax ak ñin nangam la xana woro waaw nax dañuy wor wax dañuy wor nax jaamu yalla rek ci koor la nek sayyidna ali tabarakallah gis nga li nga wax nonu dafa nek man laaj manam bu nek ci actualité tax ci taam gis nga ñoñ ñono ñi def manam lu baax ci koor am tiyaba gi na fekk dal ñi amul yene gi sax bala koor gi wala sax ñu dekkoo ñu saxoo jikko yooyu diko doxal bala koor gi gis nga manam su fekkee léegi manam di xew léegi association diw ñu ñu conférence ñu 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 conférence diw mu nga joxe manit ma nga joxe diw du ñu ngi gërëm ci manam ci sukar koor yi ci tissu yi mañ naka noonu loolu manam yàlla amu ci amu manam benn condition buñ la teg ndax loolu da nga ko def ngir jaamu yàlla na fekk nag manam jaamu yàlla gi ak bokku ak manam mbokk gi ak manam xaritoo gi ak man jawma gi dafa jitu su boba nak soko defé ci lolou amul day da nek riyaw ci ar riyaw moy cirque asghar moy ngissel moy cirque manam bu yalla manam wañu tuti dosam manam duna dunul akbar moy man gëna kawé nak bokal yalla kon su ko defé lolou tamit ndax tay dañu né ma kana lillahi dama wattasala ma kana li ghayrillahi inqidawan fasala lo gis mu don yalla rek day continuer li nga xamanteni dal pour ngissel la bu jexé moy tay luñu arrivé ni koor bu ñëwé ku nekk manam jëma nan dabu jëma manam sacrifice yow jëma manam nangu dax dal doon bañ jëma yaat way nak su fekké nan looy dal nekk sa jikko su yaaké day dal manam ñëwaat place am ndax koor mënu sañu nit fi ak manam sa iman billahi amul ndax iman billahi dama rek manam tol dal suuf manam bu naat so ci bayé rek manam mu daldi manam nga daldi goobul am solo kon lolou moy nek gis nga xol bu amul iman billah xol bu saxul ci lu bax xol bu saxul manam ci ngeureumel yalla bobu xol manam bo beugé julli du yag ndax dal nek lu ci jikko su ko defé dal lolou amon dal limay tontu manam ci bobu question inshallah bu ko defé ñu woyal rek fi ñu tollu won ci manam ngeeneel yi nga xamné mom mo tollu mom mo nek ci fukki fan wéru ko ngeeneel yi lu ci ëpp solo sank commencé nga junju
ndax dal mbax dal do mëna jéxal yépp wayé lo ci tam rek mo lay jangale neen li dañu né téré téré borom mom mokoy jang wayé wax wax borom mom mokoy moteli so buñu waxé manam té la koor manam fukki fan yu ñëkk ya luñ ci gëna bëgg dal moy joxé alal joxé ñam dal ci joku mbokku dal ci manam waslu ak lomun ndax bo manam day fekk manam ñun ñangi commencé ken préparawul en 100% teyit nga mayelante jamm ak dal bu demé nak manam ba min nak xol yi manam gën dal min manam manam tamit manam yenen fukki fan yi mun bu fofu moy tamit makhatu min zunubikum yalla manam djegal len sen bakkar moy fukki fan yi yu nek ci dëgg yi bu ngeen ci génné bu ngeen fé yermande yalla la té manam té tindi nak so bëggé manam yalla yërem la da nga yërem ñi nga nekkal lolu moy irhamu man fil ardi wa irhamkum man fis samai moy na ngeen di yërem lu nek ci suuf nek seen suuf ya nak yeen tamit dal nek seen kaw yërem leen ma sha Allah kon xamna dañuy jalla ci benen étape bi ndax leral yi nga andi yakarna ne très spectateur yi ñom deglu nañ ko suñu mbokk wa bar yi ñep deglu nañ ko manam kenn du xaar ba koor ñew nga ne da ngay def lu bax kenn du xaar ba koor ñew nga ne da ngay jaamu yalla ndax dañ na jeexital jaamu yalla day feñ ci doomu adama bi gannaaw bi farata am rombe surtout lool bu sa farata jalle fekk nga def ci lang ca man tay ñu ngi tollu ak farata yi koor ndax koor farata la ci julli lañ la wax ne boko defé mom mo cey xew bu gannaaw koor jalle lañ nga kay xam ci sa bop moy dañ la téré won jew koor jalle na worato jew dañ la santé won ngay nafila dontane nafila bi buñu ko saxalul tamit ci biir wéru koor dontane sax du farata nax dégg nañ ci borom xam xam yi né nga nafila nga baña nafila yakarna yaxu sa koor dara donc lolu dañuy wax né rek bonus la bu nga xamantene mom ngay dit sato té sa digënté ak sa borom kon bu ko défé bokk yi liñ ci andi won ci ay léral moy taxaway bobu nga xamné julit bi war nako am di nata di ci def lu bax di nata azaka di ci wax lu bax di jokku mbokk di ci doxit lu bax di xol way yi nga xamné dañoo tawat comme niki imam djundé yi nga xamné dañoo nek ci souf ñi nek ci kaw man leena ñew dimbali leen kon bu ko défé loolu lañ leen andi lon ci li nga xamantene mom moy fukki fan yi ngeenelu koor su ko défé ñu jall imam amna ko xamné fièvre na té tolluna ci wor té fièvre bi moyu ko pour mu wor koku lan la ko diiné may ma sha Allah sayyidi aliou am nga yalla mom mo gëna yow ñep gëna xam ñep manam ay jaamam yi dañ wax na sama doon sa wax na ci alquran alkarim ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun waxnako mune yalla bind na ci yeen koor comme dal yalla farata yenen xej yi len jitu ci ay faratam yeen manam farat bi yalla manam ko jeglel ndax bu yag mel won ni waye nak bari manam na lu ci nek manam ci ay daldi dimbal nit ñi da waxna mun lolu fa man kana minkum maridan aw ala safarin mune fa'idatun min ayamin akhar mune koor dal lu mu nek farar ci doomu adam ak lu mu nek manam lu yalla santan ndax mo nek manam 3ème position ci ponkuy diini wa zanga dal moy ñettel manam ndax bo hay asadun la ilaha illallah lu ci top moy iqamis salat lu ci top ñi wax manam sawmu safar ramadan ci nitir yi indi mu nek manam ndax nit ki demay do wax manam ci téré ngoy jang té téré bo jang am téré bo jangul téré bo gis ak am téré yo xamanté bo gisok té man do gis bela yomidin lol yalla mako wax kon suko défé ñu xamné rek manam koor ku féké nit ki dafa am galankor yo manam yalla mo sant ci yow wor wayé nak am da nga am galankor yo mën lo wor lolou manam yalla manam def na la man ay ponk mu né su féké manam yow am nga manam da sa am tolluna da génné manam lu ñuy wax man lekki miskin lolu moy manam na génné lekki miskin lo tax mu né fa fi gëta da'amin miskin moy lolu moy dang koy jëndé ak manam dundul ay miskin lolu tay ji buñ ko don xeyma ci natt bobu moy natt pour jox ko miskin
buñ ko doon xayma tay budé est ce que nit ki mën naka toggu génn ko wala mu génné ko ci walu alal jox ko miskine bobu ak ñaata tamit lay tollu lolu Seydina Aliou dafa nek manam dal rew bu nek nek ak dal ni ko adawo parce que culture wadé ñi dal manam seen culture ñom mbur lañu dund ci par exemple manam so manam bis bu nek bu yalla sak nga jënd kilo mburu wala ñaar def ci manam lo mën def ci manam ci ay rukoy diiw nga jokk mu lek ba suur khairun doyal ñu né dédér su féké manam ñun da Sénégal bi manam ñu koy waxaté ciéb lañu adawo mune sayo manam yéwa rek da ngay nafté manam kilo ak manam xaju kilo muy manam par exemple kilo ak libre wala sax kilo ak ñaar lox yu fess wa ankle 50 wala voilà lolou manam ngay divisé manam fois 60 miskine nga joxalen ko waye nak so ci mo ne nak bol nak dal dukoy togg waaw so ci mo ne bol lu ko togg nak baxna lol fakk ne tay mu nok tamit li nga am ndax yalla mako wax la yakalifu llahu nafsan illa wusaha la la yalla manam teggul kenn lu mu dal li nga xamantene li lu mu do kon nak su yalla manam wërse ke lolou do ngay def manam da ngay net rek manam 60 kilo bu nek man nga tek ci manam ñaar lox yu fess moy 50 dafa am dal ñukuté ñu dal jël manam bobu manam par diko doxal su boba nak manam ñu loolu lañ koy joxé ñom su fexé manam yu tamit dal mëno wor waye tamit amo li wor la ay saas nak xamna né dañuy ñëw nak tuti nak nax loolu ñiko mom moy ñi nga xamné ñom dañoo xawa tawat té seen koor moyetu len ko seen yaram moyetu len ngir ñu wor mais da ci am nak ño xamné nak ñom dañu xawa doy war nax lélé koor day ñew rek nga gis gaay commencé lijeenti ay certificat médical ak yu mel non ak ay ordonnance ak xam nga yoyu dafa xawa doy war waaw ndax te xam nga nit ki mom lo meuna neubu amna ko xamne tabarakallah kenn mënu ko neubu moy kaka santane di yalla subhanahu wa ta'ala doyna war nak ndax lele mom dang ci gis yo xamne dal manam yoyu da bëgg nañu andi ci ay leer ñu jëmele ko ci ñi nga xamne ñoom li leen dakha jog du len nak lulul baña wor rek waaw ñoñu nak faaw nga ñu ci ay leral ñoñu sen sanction lan la ak lan la ci yalla wax ci ñoom waaw fatabarakallahu asanul haliqin xam nga Seydina Aliou moy yalla innahu yadamul jahra ma yakhfa yalla xamna lu neub ak lu feñ te yalla koor dal nu ci mando dafa bayyi manam jamu yalla bi ak bopam moy lo neub yalla dina ko xam kon nak yalla dafa la baye sa bop moy nga def ko comme yalla mo ngi lay gis lota mo ne wa man arada an ta'budullaha ka annaka tara han fa ilam takun tara fa innahu yarak mo ne bay jam yalla fexna yalla mo lay gis manam nga wor su fekete ne mun lo nak ben te may wax manam aw dabi ban arifa moy misbah salih mo ne moy nit su fekke manam tamit ben docteur manam bu xam ku mun manam ki nga xamanteni ki dal def manam mo lay wax yow xol sa santé yow mëno wor boy wor manam indi yenen galankor yow la sey waxal waye nak nek na kuy créer ay situation wala sax kuy manam kuy créer ay fièvre jeyeni wala siseni wala soweni wala aneni han wala sax liyeni du ñooñu waaw ñi nga xamanteni ñi dal yalla manam da nga dem manam ci médecin bi nga xamanteni manam ku nek xamne manam dafa mucc ayib te muy def mu neela yobul wor bo woré da jullu yeen galankor yalla wax nako han mune ngant day am kon suko defé ngant nak bu amé yow amo manam bobu katan amo bobu man nga am moyen bi nga def ko su boba nak nga am taxaway manam ku wor manam wer bi yep ndax niyatul mu'minu ablagh min amalihi moy yeena julli sax mo gëna sax egg sax ci ay jëfam waye nak imam ñi nga xamna buñ ko mbubowé dañuy jéma naté asakane xara ma dabu ga ci leel gogu ñu wax ne leel nañu ko ku nga xamantene tamit febar na dara dalu la yow leel yu bu la dara dalu rek yaakar na woroto genn lenn luy lo xamne day gorel ñi nga xamne ñoy waye xifi wala gis nga lool yeb de lu ko indi rek moy ñak rek samanti ak baat bobu ndax baat bobu dama ne ay wa man arada an ta'budullah moy kanaka moy kanaka tarak fu illam takun tarahu fa innahu yarak moy yow su fekke mono yaangi jamu yalla mo xam koor la
ko da ngay ne bu la nexe manam bu re manam yaangi sante manam 6 mu nga manam dug ci bi rek nan non way nak jëf ji nak yalla mo wax mo ni gis koor man ma koy fayal sama bop kon lolu mo lay won ni nit manam la yalla wax dafa leer nañ su fekke mak bi nga xamanteni ki azam motul wor kok manam ba amé moy def kafar baxna su amul wor machallah machallah donc bokay nak lolou nak lañ leen andilon émission mo bëgg mu won sax mu jeex ndax amna yeneen ak yeneen yu nga xamne woron nañ ko ci woro mëna waxtane xamna imam dañ koy bay rek mu taggo bu nga xamne du don taggo na inshallah rabbi ñan ñun yalla diko dalal ci suñu plateau bi nga xamne tabarakallah ñu ko jaglel reñ ji rek ci shahrul ramadan xamna inshallah rabbi rek imam amna yo xamne war nga ko meuna jallale sa deuk ndax lampay yi sank ñu ko doon waxtane ne amna fu mu yegg ci bir kipu yi nga xamne mom la fi mer wacc amna fu mu yegg ci bir kipu amna fo xamne yeggu fa ba lancer rek ngay def ci mer bi pour ñu meuna woyel bobu le taxaway waaw ma sha Allah cheikh seydina aliou ñu lay delo ziar bu baax te it manam bi lay jajeufal di jajeufal manam kilifa deuk bi moy suñu mer bu ñu yalla boole ndaxte yalla moko wax moy taqullah waye nak wa ul amri minkum na ngeen gëm yalla waye na ngeen di gëm ni fété seen mbir waaw mom nak yalla manam def ci dëkk bi mu njit ñukay manam tamit gëm lo diko ñaanal yalla dimbaliko momit mom motali mission am manam motal yeenam ci bir dëkk bi yalla def ko manam dal ak ñi nga xamantene dal ñu melni mom di def du baax ni ci dëkk bi ñoomit yalla fayal dal lepp lu ñuy def ci lu baax man luma am tamit dal comme doléance wala sax comme recommandation moy lum wax ci walu dal ñun mom suñu fofu lampe yi sax baxna waaw ndaxte ñun suñu mbedd bobu nonu manam jaaru fa yeggu fa waye buñu am ñun dal ay yoon ndox yi nga xamantani ñoy tassari fofu bi joge fi bi joge fele su bo baar manam dal at ma dina ñew bo moytu manam dekk bi fofu dal ci indation manam lay mujjé kon nak ñun ñaar yëp soxnañ ko moy yoon yu bax yi ak manam ni ñuy wax tamit dal lampe yi ndax ku ne xamne manam barñi na do dekk newet ala ci manam ñun manam suñu côté yoon dox ku ne xamne yoon dox manam bu traverse joggé fele jëm baras bobu inshallah manam dal bu ko défaré manam ñëf am jamm ndax dal ndox mu joggé communauté bi yépp falay wacc kon lool manam lool sa manam amana sax ay jamono daan ñu man neer banel waye legi nak sak jour ma nga neer fa la koy fekk fa la koy bayyi inshallah ko defé dal lañu bëggoon dal ñu dimbalu ñu ci inshallah manam su ko defé ñu ko ñaanal wa ñi nga xamantani ñoy moy ndey daara yi suñu ay waya jigen yoyu aja soxna umul fall ak ndey sawlu geey ma sha Allah di la ñaanal yu sayyidna ali ndoy di ziyay ma sam bokk yi nekk manam ci barñi gi yépp sa mak ba sax bëggoon ñoo ci amal way xamna mëna fekk dafa tardé di nuyo mag yi barñi yépp imam yépp sama xarit sama wolore suñu papa sidi adama bah ak ñima nekkal ak sama xarit sama wolore haj mansour ciow ak mbolam ñi fi nekk ñep haj as malik fall ma sha Allah ñun ñep ñu leen di ziaré manam ñi fi nekk yep di ziaré wa daayri wa hadari yep den wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullah kon su ko defé rek mbokk yi loolu lañ leen andi lool yaakarna li nga wax ci walu kipo ci yoon bobu nga xamne mom ngeen soxla ñu defaral leen ko mer dina ci jot inshallah rabbi bu ko defé rek ñu jox suñu waji rek mawlud mu taggo su ko defé masha Allah kontan nañu bu baax ci yow ci li nga xamne mom nga ñu terale temps bi rek mo xawa xat motax bëggon nañu nga gëna ki nax mbir mi da ci baax nax mbir mi mom ci mbir yi la bu ko defé ñu bayil rek nga sa dernier cadeau rek nga taggo non kon alhamdullilah rabbil alamin xana delu di sante yalla rek ak kontan ci yeen aussi seeni taxaway masha Allah waxtan yu amna solo lol te surtout nak ci wër yu ñu nek ya ngeen ci nit ñi lu bari lo xamantene même bu dé xamone nañ ko aussi dinañ ko fateliku ñi xamutone aussi jaarale fa xam ndax li ciorno wax amna solo lol yeen di leen ñaanal rek kontan ci ndax du ben yon lañ ci fi tok ci seen plateau sa yu ne bu ngeen amé xew yu melni ngeen woñu lolu tamit yegg la kon ñoo ngi contane ci lolu tamit di ñaanal wa barñu yépp di ñaanal télé gi aussi yalla may leen carton may leen doole ba ngeen mëna dem fu ngeen bëgg ek inshallah alhamdullah ñu lay sant bu baax seen jerejef tabarakallah kon masha Allah mbokk yi nak lolu lañ leen andi lon ci émission bi nga xamantene moy émission Cheikhoul Ramadan
ngir rek andi ay leral ci fukki fan yi nga xamantene aussi tamit mom mo jitu ci wéru koor bi li Seydil Hadji Malick wax moy lélé nga jullé sa kër saxa gën ci di dem jakk ja ndax fukk fukk yi bu ko ben ben yi di yax yaakar na amatul jëri kon la tax ñuy wax bi wax moy lañu juñju ci ñinga xamne ñom ñoy yor solinu comportement bi ndax solin bobu tabarakallah dafa wara dem masha Allah ba ci wéru koor bu jallé ñu mën ko continuer ndax julit nonu lay comporté wo lool nak lañ leen andilon ci li nga xamantene moy nak suñu émission bi insha Allah rabbi dañ ci ñew ak yeneen oustaz dañ ci ñew ak benen nabiyen su ko yalla dogalé insha Allah rabbi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.